sunu international bi di Sadio Mané moom it def na message am jàllale ko si compte Instagram am di métti lu rek li nga xamante ne si ne jamono ji moo xaw si réewum Sénégal depuis lu mat 200 deret ju bëri tamit tuuru si booba léegi rek ñu koy topp kon nag il faut ñu def lu gën a gaaw rek pour trouver li nga xamante ne si ne moo di paix fii si Sénégal. tamit ñii di jeunesse bi tamit ñu def attention bu baax a baax te xam ne rek ñoom ñooy ressource li nga xamante ne si ne ñoom ñoo di réew mi kon nag kii di Sadio Mané di métti li nga xamante ne si ne rek actuellement ni mooy xew si suñu réew mi di Sénégal di woote rek ak dal ak jàmm rek ñëpp mën a dellusiwaat si ak apaisement moom lay ñaan kii di Sadio Mané di ko wax rek na kilifa yi génn wax ak ñi xamante ne si ne ñoom ñoo war a wax ñu génn rek daal di wax àddu si loolee ndaxte nag jamono ji Sénégal yu si bëri ànd nañ ak ko tiitaange kon nag nanu génn wax rek ba jàmm mën a dellusi si réew mi si Sénégal waaye léegi tey abonné tey partagé tey like suñu vidéo bu baax a baax su suñu chaîne bi di Buzz Total TV